ñu àggali nag sunu histoire sama rak Aïssa ñun ñoo ngi yemoon fi nga xamee ni Serigne Mamour Anta Sali di wajuru ku tedd gi Cheikhul Khadim génn àdduna foofu la ñu yemoon. Serigne Mamour Anta Sali nag moo ngi génn àdduna guddi talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ca atum 1300 foofa ca Mbàkke Kajoor foofa la noppaloo ñu daal di koy waajal ba mu jekk ngir yëbbu ko foofa ca armeelu Deqale ya daal di ko fay denc mbooloo mu takku ànd ngir waajal ko ngir yëbbu ko foofa nga xam ne mooy ca armeelu Deqale ya denc ko fa. jëlee nañ ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne dégg na ci sëriñ Touba Xaadim Rasul mu wax ne bi woy juróom woowu di sëriñ Mamour Anta Sali di génn àdduna dafa ñëw fi tolloog bopp bi wàcce fa ab kaamil bi mu tollee ci di génn àdduna mu ñëw ba fi tolloog boppam daal di fay wàcce kaamil loolu nag sëriñ Touba moo ngi ko defoon bisu altine bi mu ko defee ci altine gi ci guddi ga di talaata ci la woy juróom wàcc liggéey bi ko mbooloo mi waajalee ngir yóbbu ko ci armeel yi ngir denc ko jamono boobu Serigne Touba Xaadim Rasul ma nga ànd ak ñoom di dox ak tànkam mbooloo mi ñu bari ci ñoom dañoo yéeg ci ay warwaay waaye Serigne Touba moom dafa doon dox ak ay tànkam léeg-léeg nit dawal ba tolloog moom ne ko tee ngaa yéeg ba yóbbu la waaye day sàkku ci ñu bàyyi ko moom mu dox ak tànkam moom Serigne Touba bokkoon na ci mbooloo mi ko doon yóbbu ngir denc ko foofu ci armeel yi. ba mbooloo mi àggee ci armeelu Deqale ya ku ñuy wax Serigne Taïba Mouhamed Ndumbe Marsil moom moo ko jullee ba noppi daal di koy waajal ñu denc ko bi ñu ko dencee ba noppi nag Serigne Mouhamed Ndumbe daal di dajale mbooloom yëpp moom Serigne Taïba daal di wax ne na mbooloom yëpp dajaloo te dégloo te dal bi mbooloom yëpp dajaloowee mu daal di xutba waar mbooloo mi delloo leen ci sunu borom fàttali leen li nga xam ne mooy bis boobu mooy bis boo xam ne ñëpp dañ ciy jaar bi mu noppee nag mu daal di jaale ñi nga xam ne ñooy mbokk yi. bi muy jaale nag ba ci ku tedd ki Serigne Touba Xaadim Rasul dafa jaar ci turam daal di ne ana Ahmadou Bamba bi mu waxee loolu Serigne Touba daal di jug taxaw te jamono yooyu Serigne Touba ma nga ca ginnaaw mbooloo mi moom toogul ci biir wala mu toog ci kanam wala mu toog ci digg bi waaye ca catu mbooloo mi la toogoon mën na ko jegesil Serigne Touba daal di jug taxaw daal di ñëw ba tolloog moom waaye mënta jéggi mbooloo mi te it bëggul a jéggi mbooloo mi ndax xott seen worma. loolu tax na Serigne Touba daal di koy wax ne ko mën ngaa wax dinaa la dégg foofa Serigne Taïba moom itamit daal di wax ak ku tedd ki Cheikhul Khadim daal di koy jaale way juram ne ko maa ngi lay jaale see way jur bu baax wa waaye nag damay sàkku ci yow nga ànd ak man ñu dem jaale ji ki nga xam ne muy buur bi fi nekk di Lat Joor su demee jaale ji ko nuyu ko ba noppi daal di koy yedd ñaax ko te itamit ma boole la ak moom comme ni nga xamee ne noonu la sa wayjur àndoon ak moom ndax mooy conseil technique am maanaam moo ko daan xelal comme sa wayjur moo ko daan xelal nag poste boobu sa wayjur yoroon mën nga ko yor yow te it lu baax rek la lay jural kon loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy sama yitte. bi Serigne Taïba waxee loolu Serigne Touba daal di koy tontu daal di ne ko dem jaare ji ko de jaare ji ko wayjuram ba noppi delloowaat ko ci sunu borom soññ ko fàttali ko sunu borom. loolu day lu am solo la te it lu baax la waaye nag man dama baaxoowul di dem ci ay buur te it sama soxla du ma ko dis kenn ku dul yàlla sunu borom tabaaraka wa taala bi Serigne Touba waxee loolu mbooloo mi yëpp daal dina selaw kenn waxatul ñëpp jaaxle waaye am ci mbooloo mi ñoo xam ne dañoo ñee Serigne bi lool ndax dëggu ak ragal yàlla gi nekk ci moom waaye nag am ñeneen ñoo xam ne moom dañoo jàpp ne rek sëñ bi xel mi daa matul ndax kenn du gis xéwal di ko bàyyi ginnaaw. te ñoom jàpp nañ ne xewal la ndax li sëñ bi doon waxee lu tumuranke woon la ci jamono boobu ci biir xew-xew yooyu nag ci la sëriñ bi fente bay ji qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya astaki darari qaalu safihun li kawni lam aqaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani sil qadari ak yeneen bayt yi ci topp bayit bu njëkk bi Serigne Touba Xaadim Rasul dafay wax ne ñoom dañoo wax ne man damaa dese ngir bëgg gi ma bëgg sama borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi te itamit du ma jël sama lor di ko jàmbat kenn beneen bayit bi Serigne bi daal di wax ne ñoom dañoo wax ne damaa dese ngir li ma nekk koo xam ne du ma ragal kenn amul kenn ku may ragal ku dul yàlla te itamit yaakaaruma kenn ku dul yàlla mi nga xam ne mooy borom dogal yi te it mooy borom yërmande yi. bi xew-xew yooyu yëpp jàllee nag Serigne bi daal di continuer ci li nga xam ne moom la ko waajuram bàyyi loon
maanaam nekk ca daara yi wuy juróom bi di ko jàngaleel ca la nekk at ak genn wàll di jàngale di yar boole ko di jàng di nafar di jàngale comme ni mu ko daan defee ci jamonoy wuy juróom Maam Mor Anta Sali bàyyiwul dafa continuer ci loolu waaye ànd ak loolu yëpp nag mu ngi xemmeem mbirum tasawufu xemmeem bu baax nit yu tasawufu yi di gëstu seeni mbir xemmeem loolu génn dem wuti wëri ñi nga xam ne ñooy nitu yàlla yi ak it wàlliw yi xemmeem bu baax lépp loo xam ne magu tasawufu yi dañ ko daan def mu xemmeem ko lool di waxee ni ñuy waxee di doxee ni ñuy doxee di toppandoor li nga xam ne moom la magi tasawufu yi daan def am xemmeem lool ci ñoom am xemmeem lool ci beru wéetal yàlla ju raxul dara wéetal yàlla ju set wicci ju raxul dara am xemmeem loolu ci génn ngir lépp lu baax lu ne ci biti mu mën koo wuti gi ngir yàlla waaye loolu yëpp nag teewul ma ngay jihaad gu tar ci bakkanam jihaadu nafsi loolu def du tar jamono boobu defu ko woon nag ngir séntu ay daraja waaye sunu borom moo ko ilhaamoon moo ko dogaloon ci biir yaramam bëggloo ko mu di ko def ngir lu mu war a def la loo xam ne faw rek daf koy def jamono boobu nag teewul sëñ baa ngi ci njàngale waaye xol be xel mi yépp moo ngi ci sóobu li nga xam ne nag muy yoonu tasawuf sëriñ bi nag continuer ci loolu nekk ci jàngale bi ak yar bi boole ko xemem li nga xam ne mooy mbirum tasawufu waaye nag dafa dem a dem ba yëfi ëpp ko doole ba mënatu koo muñ mu mujj nag daal di def li nga xam ne nag mooy woote ci noonu nag mu daal di woote leeral li nga xam ne nag moom la bëgg ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak moom di jàng sëñ bi nag continuer nekk ci loolu nekk ci jàngale ak jàng bi nga xam ne ci la ko waajuram bàyyi woon boole ko xemmem loolu mbirum tasawuf bi mu demee nag ba yëfi ëpp ko doole nag noonu nag mu daal di woote bu rëy ci la dajale mbooloom yépp daal leen wax leen li nga xam ne moom la bëgg ba noppi daal di wax ne képp koo xam ne am njàng rek moo taxoon nga ñëw fi mën nga delluwaat fi nga jógee woon képp koo xam ne nag lii ma wax pare nga ngir ànd ceeg man bisimilah ñëwoon nga topp ñu lu ñu la sant nga def ko lu ñu la tere nga bàyyi ko muy yoonu tarbiya ak tarxiya ci noonu nag coow li bari lool ci biir daara ji mbooloo mu bari di ñëw ànd ak sëñ bi waaye mbooloo mu bari tamit di beddeeku di dem seen yoon léeg-léeg nag am ci ñoo xam ne ànd nañu sëñ bi ba noppi waaye seeni mag wala seeni rakk ñoo leen di convaincre naan leen ëpp naa def bu leen dem ci lii caaxaan rek la ñeneen ñi tamit seeni xarit di leen woo amuñ lu dul daal dem ba mbooloo mu néew ñoo ànd ak sëñ bi waaye mbooloo mu bari ci waa daara ja ñoo mujj faq dem li nga xam ne mooy wan sëñ bi ginnaaw dem seen yoon waaye li yëngatu yi di bari li coow li di bari lool teewul sëñ bi moom moo ngi ne tekk yëngatuwul benn yoon moom daal raful yëngatuwul def ne tekk rek di leen déglu fas yéenewul deltu ginnaaw benn yoon sóobu ci lim sóobu dogu ci lim dogu rek mbir mi daal fi mu mujj mooy mbooloo mu néew ñoo ànd ak moom lu ëpp ci mbooloo mi wan ko ginnaaw daal di dem sëriñ Modou Lamine Diop wax na ni kenn ci kilifa yi jege woon sëñ bi ku mu doylu wax na ko ne ko dégg na sëriñ bi di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxanteeg moom daal di koy wax ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars maanaam na nga yar sa àndandoo yi ci yitte te bu leen yar ci am njàng loolu nag doon lenn ci tegtal yi nga xam ne moo waral sëriñ bi jël décision ngir taxawal li nga xam ne mooy wàllum tarbiya ak tarqiya muy yar ak woote bi nga xam ne moom lay woote noonu la sëñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp ci yoonu tarbiya ba noppi mu sóob leen ci yoonu tàggatu ak sikkar ba noppi teg leen ci yoonu dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñëpp képp ku ñu gis ne nit ku baax la rek ñu war ko mën a liggéeyal ngir am ci ngërëmal yàlla ak tamit di liggéeyal jullit yëpp def li nga xam ne mooy isaar bépp jullit boo gis rek nga jàpp ne moom moo la gën ba tax nga am ci moom xol bu rafet ak rafet njortu ngir liggéeyal kooku loolu nag tax na dañuy wax ne murit dëgg boo xam ne gis nga ko muy murit dëgg képp ku mu gis rek day jàpp ne kooku moo ko gën ba tax na da koy nangoo liggéeyal nangoo yëkkati lu baax defal ko ngir xol bu set bi nekk ci moom ak woyof ki nekk ci moom. loolu nag bokk na ci yoonu tarbiya bi sëriñ bi doon yaree murit yi àndoon ak moom
ci noonu nag sëriñ bi continuer nekk ci loolu amul benn jafe-jafe noonu benn xew-xew ak benn coow amul ci mbooloo mi sëriñ bi continuer di yar ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ak ñi nga xam ne ñooy murid yi ànd ak moom ab diir lañ ci teg nag benn rakk Lat Joor bu ñu wax Ibrahima Koddu Jóob daal di ñëw jébbalu ci sëñ bi loolu nag nekk doole ju mag ci kaw ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ànd ak sëñ bi waaye indi fa coow lu rëy diggante sëñ bi ak Lat Joor ndax Ibrahima Koddu Jóob moomu kenn la ci mbooloo mi nga xam ne ñoo jegee Lat Joor te kenn la ci ñi mën a nekk buur foofa ca Kajoor kenn la ci ñi nga xam ne boroomi alal lañ alal ju bari la am ci xare bi nga xam ne mooy xare Samba Sadio alal ju bari la ci Ibrahima Koddu Jóob am tey tamit moom Ibrahima Koddu Jóob moomu nekk na ñi nga xam ne ñoo jege woon Lat Joor loolu daan ko jàppale ci wàllu xare ak yu bëree bari moom Ibrahima Koddu Jóob moom moo ñëw jébbalu ci ki nga xam ne mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim waaye ba muy jébbalu nag lam andi woon ci alal yëpp te jëlee woon ko ca xare ba mooy ay jaam ak alal lépp sëñ bi daf ko wax ne ko na nga ko delloowaat ndax daganul ngir nga jël ko loola nag indi coow lu rëy ndax xare ba nii la demee woon sëriñ bu ñuy wax Ahmadou Cheikh Ba moo jógee woon Fuuta daal di ñëw déclarer guerre ci seen kaw moom Ahmadou Cheikh Ba boobu moo déclaré woon guerre ki nga xam ne mooy Lat Joor guerre boobu nag moo ngi amee woon ci penku Njàmbur diggante Njàmbur ak Jolof diggante Lat Joor ak Ahmadou Cheikh Ba jamono yooyu tubaab yi jàppale woon nañ Lat Joor ndax boobu déggoon nañu ak moom te tamit neexoo woon nañ ak tubaab yi Lat Joor daal di xeex ak sëriñ boobu di Ahmadou Cheikh Ba daal di koy gañee daal di koy rey ba noppi ak njabootam mu jàpp leen li nga xam ne mooy jaam jàpp ci ñu bëri jaam ak alal ju bëree bëri Ibrahima Koddu Jóob nag ci la amee woon alal ju bëri jooju mu am waaye moom Lat Joor bi mu jàppee jaam yi nga xam ne jaam yëpp ci doomu réew mi lañ boo xool diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor rek la te ñoom ñëpp ay jullit lañ ba mu ñëwee dafa laaj borom xam-xam yi ne leen ndax jaam yi ma jàpp dagan na ndax alal ji ma jàpp ci xare bi dagan na am ñenn ci borom xam-xam yi ñu ko dëggalal ne ko loolu dagan na ndax Amadou Cheikh Ba dégg nañ ñu ne daf doon woote ak nubuwa maanaam doon wax ne yonantu la te ku wax ne yonantu nga rek da ngaa widdi te dañ laa war a rey kon kooku alalam dagan na ak njabootam itam dagan nañ ngir nga jàpp leen jaam waaye nag wax jooju nekk na wax joo xam ne wéerul ndax li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ Amadou Cheikh Ba nekkul woon doon woote nubuwa maanaam musul wax ne ab yonantu la moom daal dafa ñëwoon rek déclaré guerre diggante Lat Joor ak moom diggante Njàmbur ak fi nga xam ne mooy Jolof muy xeexu xare Samba Sadio waaye nag li nga xam ne moom la ñuy wax ne dafa woote woon ne ab yonantu la loolu wax la joo xam ne wérul kon yoon mayul Lat Joor mu dajale ñi nga xam ne ñooy njabootam gi def leen jaam ba noppi daal di jël alalam wute googu ci amoon nag moo waral bi nga xamee ne rakku Lat Joor bi nga xam ne mooy Ibrahima Koddu Jóob ñëw na jébbalu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim indaale alal jooja mu yoroon ca xare booba sëriñ bi nangul ko njëbbalam waaye daal di koy digal ne ko alal ji delloowaat ko ndax daganul loola nag taxoon dagge Lat Joor yeeg mbooloo mi àndoon ak Lat Joor yëpp daal di ñëw daal di jax-jaxal Lat Joor xamal ko ne ko la ñu doon jaaxle nag sëñ bi firi na ko sëñ Tuubaa firi na ko ndax wax na ne moom Cheikh Amadou Bamba nee na maanaam alal ji daganul loolu nag taxoon na indi jaaxle lool ca Lat Joor ak it naqaru xol ndax mel na ni comme lam doon laaj borom xam-xam yi sëñ bi moom firi na ko ndax rakkam ji ñëw jëbbali ci ñoom doyatul mu indi alal ji sëñ bi delloowaat alal ja ne daganul te alal jooja Lat Joor da caa am ñoom ñëpp ñu am ci loolu nag xawoon naa indi jafe-jafe ci jamono boobu. ñoo ngi leen di jox dig daje ci juróomeelu xaaj bi muy épisode 5 yàlla ñu yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacke borom Daaru Minam. jamono bi Ibrahima Koddu Jóob di jébbalu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim jamono boobu li ko Cheikhul Khadim digaloon mooy li nga amoon ci alal ci xare boobu yépp na nga ko delloowaat ndax dara daganu ci du jaami du alal ji ci noonu Ibrahima Koddu Jóob daal di set wicci ci alal jooju nga xam ne moom lañ amoon ca xare Samba Sadio loolu nag tax na Lat Joor daal di mer lool bi Lat Joor meree tamit daggi Lat Joor yi sàkku ci moom na ko fexeel nag nga woolu ki nga xam ne mooy sa mbokk di Ibrahima Koddu Jóob daggi Lat Joor yi nag fexe ba man ni Ibrahima Koddu Jóob ba andi ko ci Lat Joor bi ko Lat Joor wooloo mu ñëw mu laaj ko ne ko waaw
ana yow lan moo waral nga sukk ci ndabal teraanga yow ak say morom nga jékki-jékki rek daal dina wër met jug wan ko ginnaaw yematoo ci wan gi nga ko wan ginnaaw waaye dangaa tibb suuf sotti ko ci. Ibrahima Kodou Diop daal di koy tontu ne ko waaw damaa nekkoon ci ndabal teraanga di lekk man ak samay morom waaye damaa jékki-jékki rek weñ sërëx ma maanaam ma coroxaan daal dina bëri suuf si daal di sotteeku ci seen kaw waaye jubluwuma ko ci. te Ibrahima Kodou Diop nag li mu bëgg a wax mooy dafa jékki-jékki rek leeru ngëm dugg ci xolam te leeru ngëm bu la xasee dugg leeru gëm yàlla bu la xasee dugg lu baax rek ngay mën a def te it faaw rek di nga dem ci yoonu njub. ci noonu nag Lat Joor daal di koy bàyyi mu dellu fa nga xam ne fa la jógee woon mooy ca sëriñ bi di tarbiya nekk taalibi sëriñ bi waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul dagg yi ñoom ñoo ngi wéy di soññ Lat Joor ngir mu woolu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag comme woolu na rakkam léegi na woolu sëriñ bi moom laaj ko lan moo waral mu firi li nga xam ne mag ñi firi woon nañ ko wax ne alal ji dagan na moom sëriñ bi mu araamal li nga xam ne mooy alal ji daganulu ko. loolu nag tax na dag yi ñoom sàkk woon ci Lat Joor ngir mu woolu sëriñ bi waaye Lat Joor nag moom moo ngi bind bataaxal sëriñ bi di ko woolu waaye nag lépp ci dal la koy woolu ak ñeewanta bugg la yee fitna digganteem ak sëriñ bi day neexlante ak moom di bind bataaxal di ko woolu ci ak dal ak nooyal. waaye sëriñ bi nag moom saa bu Lat Joor yónnee ndaw moom itamit day yónniwaat ndaw ci moom saa bu Lat Joor bindee bataaxal mu bind bataaxal tontu ko jox ko ngànt xamal ko ne ko du jamono bi laa mën a ñëw. bi mu demee ba yàgg nag sëriñ bi daal di bind leetar Lat Joor leetar bu mujj daal di koy xamal ne ko damay rus malaaka yàlla yi di ma seen may dox jëm ci beneen buur bu dul yàlla. jëlee nañ ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne taalibe bu ñuy wax sëriñ Adama Sall bokkoon ci taalibe yi njëkkoon a jébbalu ci waa Jolof moom moo yóbbu woon leetar bi mujj ci diggante sëriñ bi ak Lat Joor te leetar bi sëriñ bi moom ci bind ne Muhammad ibnu Maslama radiyallahu anhu wax na ne boroom xam-xam bu dem ci buntu kër buur day mel ni weñ bu taxaw ci ay ginnaaw kër maanaam weñ bu taxaw ci ay cabinet. bi leetar bi agsee ci Lat Joor nag Lat Joor daal di koy jox Xaadima Jaxate Kala te moom Xaadima Jaxate Kala moomu moo daan àtte foofu te it moo daan firi leetar yi wax nañ ne sax moom Xaadima Jaxate Kala moomu moo firi woon àtte boobu nga xam ne mooy alal ji jóge woon ci xare Samba Sadio moom moo waxoon ne dagan na te sëriñ bi waxoon ne daganul ba mu indi woon coow. moom Xaadima Jaxate Kala nag bi mu jotee ci leetar bi dafa tiit daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi la raji'un. bi mu waxee loolu nag Lat Joor daal di laaj Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw ana lan moo xew. Xaadi daal di koy garaawal mu ne ko maa ngi lay ñaan nga wax ma lan moo xew. ci noonu Xaadima Jaxate Kala daal di koy nettalil ne ko dafa bind ci leetar bi ne weñ bu taxaw ci cabinet moom lay méngale ak boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur yi lii kay man la concerné. bi mu waxee loolu Lat Joor ne ko lii kay du sa yitte sama yitte la man mi la gën a concerné ndax yow yaay weñ wi waaye man maay la ci des. Lat Joor daal di laaj Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw Ahmadou Bamba mii moom léegi lan lañ ko war a def. Xaadima Jaxate Kala daal di koy tontu ne ko waaw Ahmadou Bamba mii li ma gis mooy nañ ko bàyyi fexeel nga bàyyi ko bu ko def dara tooga rek di ko seetaan ndax boo jéemee notanteeg moom jéem a xeex ak moom mën na laa gañe te bu la gañee ndam lu rëy lay den ci moom turam day siiw ba faaw ndax maa gañe Lat Joor moom ndam gënu ko rëy. mu ne waaye nag yow mii nga xam ne yow la gañe nag yow yaay torox ba faaw daal di suufe ba faaw kon li ma gis mooy nga jéem koo bàyyi bañ a songanteeg moom te jàpp naa ne jamono bii bu ngeen songantee dana la gañe ndax ñi ànd ak moom seen pas-pas dafa rëy ci moom lool. Lat Joor ne ko kon Ahmadou Bamba mii nañ ko jàppee comme pàkk boo xam ne dafa nekk ci sa biir tool nga xam ne mënul laa saxal dara te it mënoo koo rëjji ngir bàyyi ko te it du sax waaye doo ko mën a génnee ci tool bi nañ ko jàppee noonu rek. ci noonu nag bi ñu demee ab diir nag benn bis Xaadi ànd ak Lat Joor daal di ñëw ci benn dëkk boo xam ne sorewul dara ak fi sëñ bi nekk dëkk boo xam ne moom ak fi sëñ bi nekk sorewul bi sëñ bi yëgee na nag Xaadi ak Lat Joor ñëw nañ ci wetu dëkk bi sëñ bi am mbégte lool ngir siyaara ki nga xam ne mooy Xaadi ngir jokk li nga xam ne mooy kóllëre gi nag ngir ñaari mbir la. mbir bu njëkk bi mooy li boroom xam-xam yi di wax ne ku la xamal benn araf sa sëriñ la te mënoo koo fay te sëñ bi am na lu mu jàngee ci Xaadi tuuti
ci xam-xamu naxwu lu mu jote woon a jàngee ci moom. beneen bi tamit Xaadi dafa nekkoon wëllëre papaam Mamour Anta Sali te tamit jokku kóllëre koo xam ne sa kóllëre papa la woon bokk na ci àq yi nga xam ne war na doom ak way jur. loolu nag taxoon na sëñ bi jug ngir dem seeti ci ki nga xam ne mooy Xaadi ma jaxate kala. bi sëriñ bi ñëwee nag daal di nuyu Xaadi daal di koy ziara nuyu ki nga xam ne mooy Lat Joor ba noppi daal di toog ci wetu laltaay bi. laltaay gi ñu laloon sëñ bi moom togg ci daf leen a wormaal toog ci suufu laltaay gi toog ab diir nag waxut defut dara ba mu yàgg nag daal di tàggatoo daal di ne ko Xaadi maa ngi delluwaat dama fay ñëwoon rek doon la ziara te loolu lim ci jublu mooy Lat Joor xam ne sëñ bi tax ko woon a jug maanaam Lat Joor xamee na ci ne sëñ bi moom tax ko woon a jug Xaadi moo ko taxoon a jug waaye nag Lat Joor daal di wax Xaadi ne ko waaw mbir moom ñu doon firilu te sëñ bi firi woon ko nañ ci wax ak moom ndax kat la nga dagaloon moom daf koo araamal te sàkku nañ ci moom ab jotaay mënuñu ko woon a am tey nag jotaay baa ngi nii nañ wax ak moom. Xaadi ne ko waaw bëggoon naa nga jox ma ay leeral ci fatwa boobu nga xam ne firi woon nga ko te man ma firi woon ko lu ko jiitu ndax Ahmadou Cheikhou Ba dafa ñëwoon woote ak nubuwa ne moom ab yonantu la kon dafa murtat te tamit dafa tuumaal yàlla kon kooku deretam dagan na alalam tamit dagan na ngir ñu lekk ko. bi mu waxee loolu nag ngir sëñ bi tontu ko jamono boobu sëñ baa ngi ne call mbooloo mi yëpp daal di ne call kenn waxul ab diir sëñ bi daal di ne ko ndax da ngaa wax ngir ma tontu la mu ne ko waaw man kay bi may wax damaa bëggoon ko tontu moom moo tax ma wax. bi mu waxee sëñ bi daal di ne ko ndax am naa ndigalu tontu la mu ne ko waaw am nga ndigalu tontu ma kay. sëñ bi ne ko. kan mooy sa seede ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa mu ne ko waa Kajoor mu ne ko waa Kajoor bi nga xam ne ñooy ay première noonam ñooy noonam yi gën a mag ñooy xeex ak moom guddeeg bëccëg xare bi sax ci ñoom la soqali ko kon est-ce que ñoom mën nañ seede ci ñoom. Xaadi ne ko waa Samba Sadio ñoo wax loolu fa xare ba amee woon mu ne ko waa Samba Sadio nga xam ne kuréel yi dañ leen ñëwee penku ak soowu kuréel bu nekk jugee penku ñuy jugee soowu xeex bi ñëw ci seen kaw te yëguñu ñooñu nga xam ne xamuñu sax bis bi xeex bi di am yëguñu ko dañoo jékki-jékki rek gis xeex bi ci seen kaw ñooñu kan moo leen war a xamal ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa. bi waxee loolu nag Xaadi ne cell mbooloom yëpp ne cell kenn waxul ab diir nag bu yàgg lool ginnaaw bi nag Xaadi daal di ne ko sama doom dañu laa tegtal buur bi nga jiituñu fa kon nag maa ngi lay ndokkeel. foofu nag ñu tàggatoo foofu la jotaay ba tasee foofu la pënd ba wuree ku nekk dellu ca la nga nekkoon. nettali nañ ne bi jotaay boobu jeexee Lat Joor bëgg-bëggam yépp ak xemmemteefam yépp ak li ko xolam doon may mooy mu songu sëñ bi xeex ak moom not ko ndax li nga xam ne am na ci jotaay boobu lépp dafa gis ne daal dara neexu ko ci ba tax na amoon na ak mer goo xam ne teeloo na ko sëñ bi ci jamono boobu. ba taxoon yéene mooy songu sëriñ bi jéem a dal ci kawam waaye jamono yooyu nag beneen jafe-jafe daa ñëwaat ci kaw Lat Joor ndax digganteem ak tubaab yi dafa naqari lool ndax tubaab yi kat ñoo ko doon jàppale ba ni mu gañee ki nga xam ne mooy Maajoojo jamono bi muy jógee Saalum tubaab yi yoo ko faloon kon tubaab yooyu la Lat Joor amal jafe-jafe loolu nag nekk njàqare ak tiis ci moom ak itam naqar xol ba tax na mbirum sëñ bi sax yitteelatu ko léegi nag am na beneen mbir mu nekkaat problème am mu nekkaat ci kawam. jamono yooyu nag sëñ bi moom ay mbiram day gën di yokku di gën di màgg mbooloo mi di jugee fu nekk di ñëw ci moom dëddu àdduna jublu ko ndax ñi àndoon ak moom ku ci nekk pas-pas bu rëy lay ñëwee waaye àdduna du ko yëkkati. Lat Joor itam problème am di gën a yokk di gën a dolleeku digganteem ak tubaab yi mu dem ba mënatu koo dékku ci la nag gàddaayee delluwaat Saalum. yoonu ñaareel bi nag mu gàddaayaat dem Saalum bokkul ak gàddaay bu njëkk ba nga xam ne Maajoojo moo ko dàqoon ci jamonoy Mabba bokkul ak boobu bii nag moom bi mu demee ba nekk buur Kajoor ab diir bi problème yi bëree ci la ñëwaat Saalum. ba muy dem Saalum nag mu ngi ànd ak mbooloo mu takku lenn ci ak njabootam ak ay surgaam ba ci sax ña nga xam ne ñoom ñooy ay dagam mbooloo mu takk lool. bi Lat Joor àggee fa nga xam ne nag mooy Saalum amu fa kenn ku dul Sayid Ba di doomu Malick Ba ñu gën ko xam ci Maba Jaxu Ba
moom Saïd Ba di doomu Maba moom rek la fa am te booba Saïd Ba amul doole noonu Saalum donte ne doomu Maba la te Maba itam moo nekkoon kilifa ak Saalum waaye li waral moom Saïd Ba amu fa doole mooy taalibe Maba bi gënoon a mag ñu koy wax Baraan Cissé moom dafa wan ki nga xam ne mooy Saïd Ba ginnaaw daal di ber yoonu boppam moom Baraan Cissé nag mbooloo mu takku ñoo ànd ak moom ca Saalum lu ëpp ci waa Saalum moom la ñu àndal loolu nag taxoon na Saïd Ba xawoon na néew doole waaye Saïd Ba boobu moom la Lat Joor jaayantaloon ginnaaw bi Maba faatoo Saïd Ba boobu moom mooy taawu Maba Jaxu Ba te seen nekku Saalum googu day xat ci ñoom lool ndax ñoom tàmmuñu bu ñu nekkee ci benn suuf ñu interdit leen côté bi ngeen di jaar côté bi di ngeen fa jaar te fa nga xam ne moom la Saïd Ba moom foofu rek lañ am ndogal waaye fa nga xam ne nag moomu ko amuñu fa ndogal te loolu day xat ci ñoom lool loolu nag taxoon na Lat Joor ak ñi mu àndal xatoon Saalum loolu ñu xat fa lool amuñu fa ak yaatu amuñu fa tamit ak firi loolu nag demoon na ba mbooloo mi ànd nag Lat Joor defoon ñaari xaaj benn xaaj bi xamal ko ne ko faw rek ñu jéem a muñ te des Saalum beneen xaaj bi xamal ko ne ko faw ñu jéem a dellu fa nga xam ne moom mooy Kajoor donte dañuy xeex ak tubaab yi not leen faw ñu jéem a dellu waaye Lat Joor nag nangul woon xalaat boobu nanguwu ko woon benn yoon ndax xam na ne bu xeexoon ak tubaab yi mën naa am tubaab yi gañe ko ci noonu nag Lat Joor wëy di nekk ca Saalum ànd ak xat lool xat na fa lool ndax suuf su xat lañu nekk moom ak ka nga xam ne mooy Saïd Ba di doomu Maba Jaxu Ba Lat Joor nekk fa ci jamono boo xam ne nekk na loo xam ne gënalu ko woon mbooloo mi àndoon ak moom itam xatoon fa lool waaye nag bi ñu demee ab diir nag lu ëpp ci mbooloo mi àndoon ak moom daal di koy war ànd ak gerbaatam bi nga xam ne mooy Sàmba Lawbe ñu daw dem fa nga xam ne mooy Kajoor ba ñu dawee dellu Kajoor dem négocier ak tubaab yi jàmm sant ak ñoom tubaab bi daal di fal ki nga xam ne mooy Sàmba Lawbe nekk buuru Kajoor Lat Joor nag loolu naqari ko lool taxoon na ku mu xool rek du gis mu ànd ak moom gisul kenn ku ànd ak moom àdduna tamit naqari ci moom métti ci moom ci buur bu mel ni Lat Joor taxoon na nag mu doon xool ba nit la war a dem ci moom ngir mu gindi ko teg ko ci yoon waaye bu xoolee ñëpp du kenn du ko doy ndax ku mu xool dina gis ne ak parparloo day nekk ci moom wala muy wax di ci xool intérêt am wala muy wax ngir soo ko joxee sa information ëllëg moo mën laa siiwal naan ñëw Lat Joor bi muy ñëw ci man di ma jooytu ay problème am nga xam ne daal amul ci confiance ci kenn xelam may ko kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne gis na ci moom ak sell gis na ci moom ak ragal yàlla ak maandu amul farfarloo ñëpp ñoo yem ci moom ngir jëmmi yàlla te yàlla tax ci noonu nag Lat Joor daal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa foofa mu nekk ngir waxtaan ak moom bi Lat Joor ñëwee ci Sëriñ Tuubaa daal di waxtaan ak moom te ko gis naa ne ku sell nga ku maanu nga ku ragal yàlla nga te it xol bu sell bu laab nga am amoo yéene bu ñaaw ci kenn te koy waxal danga koy waxal rek ngir yàlla li nga yéene sa bopp itam nga yéene ñëpp te yow rek laa gis ku mel noonu ci jamono bii moo tax damaa am problème nangam ak nangam li ma tubaab bi sonalee am ak man jafe-jafe ma dem ba am ci njàqare daw dem Saalum googu dama fa néew doole lool ndax Saïd Ba ma fa am amu fa doole te tamit jamono boobu may nekk Saalum nag ña ma àndaloon ñi sama waa kër dañu maa war ànd ak Sàmba Lawbe daanaka ñu néew ci sama njaboot ñoo xam ne ay gor lañ ñoom rek laa fi desee bi waxee loolu nag Sëriñ Tuubaa daal di koy xamal ne ko ku àdduna woon ginnaaw day li gën ci yow mooy nga wan àdduna ginnaaw bu la àdduna wanee ginnaaw danga koy wan ginnaaw tey tamit nag nguur gu bees gi ma fi gis nii njortuuma ne di nga leen mënal dara ndax doole ju rëy la ñu am ak kàttan jàpp naa ne yàlla rek mooy mën ci ñoom dara li gën nag ba gën a gën te gën a noppale ci yow te gën a nekk noflaay ci yow mooy nga def ni sa mbokk mii def mooy Ibrahima Koddu Jóob nga ñëw jëbbalu waccandiku jox sa bopp yàlla bu boobaa de maa ngi lay giñal ne di nga am jàmmi àdduna jàmmi àllaaxira bi waxee loolu Lat Joor daal di koy rafetlu ne ko yàlla xam na ne li ngay wax lépp laa gëm xam naa ne dëgg ju wër ngay wax loo xam ne amul benn sikki sàkk te xam naa ne li ngay wax itam moo gën ci man waaye nag du dagan ci buur bu mel ni man ñaaw na ci buur bu mel ni man may waccandiku àdduna ak fi ma jaar yépp li ma gis daal comme xalaat mooy yow moom yàlla rek a la ñor te ci yoonu yàlla nga jëm léegi du ma waxtaan ak yow mukk ci lu mbirum yàlla rek
ci lay waxtaan ak yow ci sama mbirum diina ak ci sama mbirum ëllëg yamal xiyaam ak lépp loo xam ne jaaxal na ma ci sama diina rek dinaa ñëw di ci waxtaan ak yow. la ci des nag moom mën naa ko lijjantil sama bopp. ci noonu nag mu daal di sàkku ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga jox ma wirde bu may wirde ak ñaan bu may ñaan ba noppi bëgg nga jox ma mbubu moo xam ne sa mbubu bopp la booy sol ngir ëllëg sama faatoo ñu mën ma ko dencaale. bëgg naa itam sama faatoo nga di ma ñaanal te bu ma fàtte mukk. bi mu waxee loolu sëriñ bi daal di koy jox benn téere ci téere yi mu taalifoon boo xam ne istixfaar la ngir mu di ko jàng. ci noonu itam sëriñ bi daal di génne mbubu boppam daal di koy jox. ci noonu la tàggatoo ak Lat Joor. bi Lat Joor delloo nag jamono yooyu tubaab yaa ngi koy wër. ànd ak mbooloo bu bari ci buuru réew mi. léegi nag tubaab yi am nañ doole ndax buur yu bari ci dëkk bi ci réew mi dañoo mujjoon ànd ak ñoom. te tubaab yi boobu seen yitte mooy fexe ba éliminer Lat Joor comme ñàkk déggoo am na seen diggante. noonu lañu wëree Lat Joor ba gis ko fi mu nekk daal di koy songu xeex ak moom xeex bu tàng jër. li Lat Joor di néew mbooloo teewul ak jàmbaarte gu mag feeñ na ci diggante ak tubaab yi. mu xeex ak ñoom rey ci ñoom lu baree bari waaye ab diir rek ñoom ñu dem ba ñu ko doon dar jeex amatul kenn koo xam ne mën naa dar Lat Joor nga xam ne moom kenn moo ci des. tubaab yi sotoo ko xecc yi ak fett yi di ko ñëwee fu nekk ak bali fetal yi. noonu lañu reyee ki nga xam ne mooy Lat Joor waaye bi muy faatu dafa jublu penku fi mu tëdd ci kaw fas bi ngir yéene gi mu yéene woon jihaad ndax dee ci li nga xam ne mooy ak shahid nekk ku texe. moom Lat Joor noonu la faatoo. yal na suñu borom dolli yërmandeem te dolli njéggalam ci barke sëriñam boobu di ku tedd ki Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi di borom Daaru Rahman. ginnaaw bu Lat Joor buuru Kajoor boobu génnee àdduna ginnaaw boo xamee ne ñëw na dénk boppam sëriñ bi ba noppi xeex ak tubaab yi gañe ko mu daldi faatu. ginnaaw boobu nag sëriñ bi moom ma nga woy di nekk ca lam nekkoon woy di woote li nga xam ne mooy himma gi ko sunu borom déyal ngir mu woo ci murit yi ngir ñu fekk ci ko ci loolu muy yar ay jikko ak defar ay jikko muy tarbiya nag ngir ñu bëgg a xam ban différence la am entre taxlim ak tarbiya maanaam jàng xam-xam ak yar ban wuute moo ci am. ngir ñu bëgg xam loolu ñu jox leen tuuti leeral. nit ki bëgg a dem ci dëkk te xamu fa mu dajeeg maître bi daal di koy laaj ne ko man de dëkk sàngam laa bëggoon a dem. maître bi daal di koy tegtal joxoñ ko ne ko dëkk bi boo demee ba côté bee nga jaar yoonu sàngam jaar sa ndeyjoor soo demee di nga àgg ca dëkk boobu nga xam ne ca nga bëgg a dem. loolu mooy misaalu ki nga xam ne dafay jàngale ci école yi wala ci daara yi moom yoon la lay jox bu lay tegtal sunu borom tabaraka wa taala wala mu lay tegtal jàkk gi nga xam ne sax àdduna war na koo mën a jàkk ak sa àllaaxira waaye yoon woowu nag ngir nga mën cee jëriñu faaw nga jaar ci ni mu la ko waxee. wuuteeg lool yoonu tarbiya ndax yoonu tarbiya moom kenn du la tegtal maanaam meetar bi nga xam ne moo la war a tegtal dafay jàpp ci sa loxo ànd ak yow dal di yéeg ci oto wala mu yéeg ci fas war ci fas yow nga war ànd ak moom ngeen dem ba ca dëkk ba nga xam ne foofu nga bëgg a dem maanaam ki lay tarbiya di la tarxiya dafay ànd ak yow ba ci sunu borom tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne dafay yar sa jikko day takku yow du la bàyyi benn yoon jamono bu nekk day nekk ak yow. loolu nag dañuy wax ne mooy faj jàngoro nit ki su ñëwee bëgg a àgg ci yàlla nit ki su ñëwee bëgg neexoo digganteem ak boroomam nit ki su ñëwee ngir bëgg a mucc su boobaa da ngay def mooy da ngay fexe xool jàngoro ji ne ci moom. su dee ku bëgg lekk la nga fexe di ko woorloo su dee ku tayal la nga di ko liggéeyloo su dee koo xam ne dafa rëy la nga di ko maajalloo wala nga fexe tàggat ko ba mu yem ak mbooloo mépp képp ku mu gis jàpp ne gënul kenn ñëpp ñoo tolloo. jamono yooyu sëñ bi doon def li nga xam ne mooy yar ay jikko fekkoon ne jikko yi yàqu lool ci wàllu rëy bari fi lool tayal bari fi li nga xam ne itam mooy bàyyee di ko bari fi lool. sëriñ bi fexe woon ba dajale taalibe yi defar seeni jikko ba sos ci société boo xam ne nit ñu am différent lañ ak nit yi nga xam ne ñoom lañuy baaxoo gis ci réew mi. li nga xam ne mooy ak ndamoo ci wàllu askan ak ndamoo ci wàllu xam-xam dafi daal di jeex tàkk. da nga gis ku géeju lool ci xam-xam jàmbaare lool lépp lu nit ku baax di am mu am ko waaye da nga gis tey woyof lool. sëriñ bi nag noonu la doon defaree jikko yi di yar jikko yi. mbooloo mi àndoon ak moom nag ci jamono boobu
ñaari xaaj la ko defoon. benn xaaj bi mooy ñi ñëwoon di siyaara si nga xam ne dañuy ñëw rek seet si ko ngir am lu ñuy sàkku ci moom ab yiw ay fan lañ fay am la ñuy sàkku ci moom buñ ko amee dañuy delluwaat. beneen xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw bàyyandiku joxe seen bopp ànd ak moom ñooñu nag sëñ bi daf leen di xaaj ñoom ñaari xaaj. benn xaaj bi mu féetale leen wàllu liggéey bi ak tarbiya bi ak di jëriñ li nga xam ne mooy daara ji te jëriñ li nga xam ne mooy mbindeefu yàlla yi. beneen xaaj bi mu di leen jàngaloo xam-xam ak alquran di leen jàngaloo téere yi ñuy jàng di jàngale. kon l'islam googu la sëñ bi doon dund ci jamono boobu mu nekkoon l'islam gu set wicc gu leer. noonu la fexee ba yar aw nitam nag ba génn leen ci bépp jikko bu ñaaw waaye dugal leen ci bépp jikko ju rafet ndax dafa daan wax naan attaqwa ragal yàlla mooy jikko yu ñaaw yi daf lay sori waaye nga dëkkee jëfee jikko yu rafet yi ndax loolu moo lay permettre may la ngir li yàlla digle lépp nga mën koo def waaye li mu tere yépp nga mën koo bàyyi. looloo taxoon moom yittee moo doon defar jikko yi. ki toll ci xam-xam bu jàngee xam-xam nam ko war a jàngee daf koy fexe yar ko yar ay jikkoom du tàqaliko moom benn yoon. loolu moo waraloon mu dajale woon mbooloo mi doon leen yar ci himma. waaye nag ñi nga xam ne ñoom yees nañ am njàng di ay mag yi jëmm buñ liggéeyee li ñu war a liggéey def li ñu war a def yépp ba pare daf leen di woo jox leen ay tomb yooyu nag ay dars yu gàtt lay doon yoo xam ne leçon yu gàtt yoo xam ne mën nga koo jàng ci téere bu mag ay ati at moom daf la koy defal ay tomb yu gàtt di la wax naan tayal jarul ñàkk àdduna jarul alaaxira ak yu mel noonu ak yeneen ak yenn yi nga xam ne ay tomb la yoo xam ne day dugg seen biir xol mu nekk ay dars yu rëy ci ñoom. noonu la sëñ bi doon yaree ñi nga xam ne ñooy murit yi ànd ak ñoom ci jamono boobu. ci atum xaama atasin muy 1301 ci la sëñ bi gàddaayee jugee foofa nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor dem sanc fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal ànd ak dongay ak njaboot gi dem sanc foofa nga xam ne mooy ca Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googu nag sëñ bi wéy di fa nekk ca anam bi nga xam ne noonu la nekkee woon Mbàkke Kajoor di yar gu am solo tarbiya ak tarxiya goo xam ne yàlla kese la bu raxul dara. dem ba ak coppeeku gu rëy am ci ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ndax mujj nañ lam bëggoon ci ñoom mu commencé ko am mbooloo mi am coppeeku loolu ñuy gis ay nit yu sell ay nit yu baax nit yoo xam ne defuñu dara ngir intérêt maanaam bu leen nit tooñoon sax dañ koy jéggal te yàlla tax nga xam ne bu ñuy dugg ci wanag wala bu ñuy lekk wala bu ñuy naan lu ñuy def dañ koy def ngir jëmmi yàlla te yàlla tax ñoom daal lu ñuy def rek ñoom ci sóoraale yàlla. dem ba nag loolu indi na jeexital ndax mbooloo mu bari ñooy fàqee fu nekk di andi seeni doom ak seeni njaboot ngir ñu tarbiya leen. wax nañ ne mbooloo mi bari nañ bari goo xam ne dem nañ ba yoonu kër sëñ bi mujj mel ni yoonu marché fu nekk nit di fa jógee di ñëw ñii di ñëw ngir sàkku si ngërëm sàkku si xam-xam sàkku si li nga xam ne mooy ak tarbiya ak tarxiya ci ay fan yu néew ñii nag dañuy ñëw joxe seen bopp bàyyandiku wéer seen bopp sëriñ bi ngir mu defar leen. nit ñi nag mel ni ay malaat yoo xam ne dañuy ñëw ci médecins yi ngir ñu faj seen jàngoro loolu la sëñ bi doon liggéey ci ñi nga xam ne ñoom la doon wooye ay murit mooy ñu àndoon ak moom te waccandiku bàyyee ko seen bopp mu ànd ak ñoom ngir dem ca la nga xam ne mooy sunu boroom tabaaraka wa taala. waaye loolu nag mujjee naa indi jafe-jafe bu mag diggante sëñ bi ak lenn ci ay mbokkam maanaam lenn ci ay mbokkam daal ñàkk miin gi ñu ñàkk miin doxin wi sëñ bi di doxee taxoon na mayuñ ko woon jàmm benn yoon. ñu génne ak nooneel gu tar seen diggante ak sëñ bi ak mbañeel ak nooneel googu nag taxoon nañu daan ko xeex ci bépp fànn boo xalaat rek mbokkam yooyu di ko ci xeex. àggoon nañ sax nag ci di ko ŋàññi di ko wax ay wax yu ñaaw di ko bind ay laacar di ko sànni ba àggoon ci sax di kar ay dongam di xeex ak ñoom demoon ba yëfi ëpp ba mujjoon ni kar lenn ci ay dongam di leen jam di leen faagaagal di leen lor. loolu demoon ba ëppoon doole sëriñ bi ci noonu te sëriñ bi du tontu du fayantoo te lu ko waaye def mu jéggal la ko ngir jëm yàlla te yàlla tax di fexe lu mu la defaree ba jikko yooyu ne ci yow dañ demoon nag ba yëfi ëpp loxo sëriñ bi nag daal di gàddaay dem fa nga xam ne mooy ca sanc Daaru Salaam ya daal di fay sanc. ginnaaw xew-xew yooyu nag sëriñ bi daal di sanc Daaru Salaam ci atum 1304 bi mu ko sancee ànd ak lenn ci ay taalibeem ak njaboot gi. dem foofa nga xam ne mooy ca Daaru Salaam daal di fay nekk
waaye nag sëriñ bi foofa ca Daaru Salaam daan na bari lu muy génn lool di dem ci àll bi di wét di def ay xalwa ngir wéetal boroomam. daan na génn lu bari nekk ci àll bi léeg-léeg mu am fa ay fan yoo xam ne dafay nekk ngir def ay xalwa yoo xam ne moom ak boroomam rek ñoo fay nekk. ci benn jamono nag sëriñ bi dem ci àll ba nekk fa ci benn xalwa bu yàgg lool def fa benn xalwa boo xam ne yàgg na lool ci biir àll bi ba taxoon lenn ci mbokk yi ak taalibe yi ak njaboot gi jaaxle lool. ci noonu ñu dugg ci biir àll bi di ko wër ci biir wër googu nag ak wuute am na ci histoire bi ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ko doon wër ñaata nit lañ. waaye ñun ci riwaayu sëriñ Basiru Mbàkke bi ñu sukkandikoo wax na ne jëlee na ci sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo mu wax ne fukki nit ak juróom ñoo doon wër sëriñ bi ci àll bi. fukki nit ak juróom yooyu nag ñoo nekk nii muy Omar Jalayaabe ak sëriñ Jodika ak Malamin Ndiaye ak Ahmadou Gaye ak sëriñ Mamar Bousso ak sëriñ Massamba Bousso ak Dame Sall ak sëriñ Mayasin Umbi ak sëriñ Ahmadou Mokhtar Diang ak sëriñ Mokhtar Penda Diang ak sëriñ Dame Abdourahmane Lo ak sëriñ Adjara Mbacke ak sëriñ Mamad Mbay ak sëriñ Ibrahima Dieye ak sëriñ Omar Socé. fukki nit ak juróom yi ñoo doon wër sëriñ bi ci àllu Daaru Salaam yi ginnaaw bi nga xamee ne dafa disparaître ay fan kenn gisu ko maanaam toog nañ ay fan yoo xam ne kenn gisu ko mu nekk ci ay xalwa. ñoom nag bi ñuy dem di wër sëñ bi ñoo ngi ngànnaayu yor ay jaasi ak ay fetal ñoom fukki nit ak juróom yooyu ànd nañu ak sécurité lool bi ñuy wër sëriñ bi ci biir àll bi. ci noonu ñu dajeek benn rëbb bu ñuy wax Buuba Ja ci noonu ñu daal di laaj Buuba Ja boobu nga xam ne ab rëbb la ne ko ndax gisoo sëriñ bi wax ko ni sëriñ bi mel. Buuba Ja boobu daal di xalaat ba mu yàgg daal di ne ah kay ku mel ni ngeen may wax tey gis naa ko ci wetu wen génnee ca garab gee bu ngeen doxee as lëf di ngeen ko seen. ci noonu mu daal di leen tegtal fi sëriñ bi nekk ñoom ñëpp nag ñu daal di dem foofa bi ñu demee ba jub garab gi daal di seen sëriñ bi ñoom ñëpp dañoo sukk toog ci suuf ab diir waxuñu defuñu dara. jamono yooyu sëriñ bi moo ngi toog ci ron garabu mbéb gi ci noonu mu toggee ab diir ba mu yàgg mu daal di leen woo ne leen ñëw leen ñoom ñëpp ñu daal di ñëw bi ñëwee sëriñ bi waxtaan ak ñoom ne leen bërëb bi ma doon ñaan day muy bërëb bu sell boo xam ne dinaa fa mën a wét di fa jaamu yàlla muy bërëb bu laab bu sell boo xam ne mën naa wax ne kenn mosu faa mooy yàlla bërëb boobu sunu boroom xamal na ma ko te it may na ma ko muy fii ñu toog te bërëb boobu mooy Touba. mu digal leen nag ngir ñu delluwaat Daaru Salaam ñoom mbooloo moomu ngir ñu mën a andi ay bagages ay matériels yoo xam ne dinañ mën a sañ ci bërëb boobu man faa defar ak kër goo xam ne danañ fa mën a nekk. ci noonu mbooloo mi daal di dellu Daaru Salaam ngir andi matériels yi ngir ñu commencé liggéey bi. liggéey bi nag ñoo ngi ko tàmbali ci weeru muharram ci atum wasasin maanaam 1306 tombeek 1888 ci atum milaadi. liggéey bi nag moo ngi mat ci weeru soxbaan ci atum 1888 nekk liggéey bu yaatu bu rafet bu yéeme boo xam ne dafa ànd lool ak ay yéene. mu nekk kër gu yaatu kër gu mag goo xam ne moom la ñu njëkk a tabax ca pàkk boobu nga xam ne mooy Touba tey. kër googu nag guddaay bi moo ngi toll ci juróom-ñaar fukki mètre yaatuwaay bi moo ngi toll ci juróom-benn fukki mètre. ci noonu nag sëriñ bi daal di koy sanc ànd ak taalibe yi ak njaboot gi ñu daal di dëkk foofu nga xam ne mooy ca Touba. dëkk boobu mu nekkoon muy Daaru Salaam mu daal di koy jox ki nga xam ne mooy Serigne Gaawaan boole kook mbooloo mu takku ci ay taalibe yoo xam ne jébbalu woon nañ ci moom mu boole kook Serigne Gaawaan ñu dem foofu nga xam ne mooy ca Daaru Salaam dëkk ji fa moom mu ñëw foofu nga xam ne mooy ca Touba nekk fa ak njaboot gi ak lenn ci ay taalibe. jamono bi sëriñ bi di sanc dëkk boobu di Touba di sanc kër googu ànd ak mbooloo mu takku ci ay taalibeem ak njabootam jamono boobu moo ngi ànd ak Serigne Ibrahima Faty muy Maam Thierno borom Daaru Muxti ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall ak fukk ak juróom-ñett ci ay taalibe ñu àndandoo ngir sanc kër googu nga xam ne foofu la nekkoon muy kër gi njëkk a sanc ci Touba. ci noonu nag sëriñ bi daal di sancaat yeneen kër ci biir Touba daal di sanc Daaru Xuddoos def ko muy bërëb boo xam ne dafay wét di wétal boromam dafa def lenn ci ay xalwaam. Daaru Marnaan mu daal di koy sanc di def sag bu ngoon jotee mu dem fa toog fa bu guddi jot mu ñëw daal di fanaan ci waat biir Touba. ci noonu mu daal di sanc Daaru Rahman mooy fi Serigne Souhaïbou bu nekk tey di pencum Serigne Souhaïbou bu mu sancoon ko defoon ko bërëb boo xam ne dafa daan dalal ay ganam ak li nga xam ne mooy borom xam-xam yi ak it nit ñu baax ñi.
foofu sax wax nañ ne daan nañ ko woowee daaru naar ngir lim fa daan dalal ay naar dafa bari woon lool. sëriñ bi daal di digal ñeent ci taalibe yu mag yi ngir ñu sanc ay kër yoo xam ne kër yu tarbiya lay doon yoo xam ne dafay wër Touba. ci noonu mu daal di digal sëriñ Ibrahima Sar Njaañ ngir mu sanc ci penku Touba. sëriñ Masamba Diop Sam mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmuñu Touba. sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu digal ko mu sanc ak kër ci penku Touba te mooy Ndaamaatu. Cheikh Ibrahima Fall moom itam mu digal ko mu sanc ak kër ci sowu Touba te mooy Touba Fall moom itam mu daal di fay sanc ak këru tarbiya. ci noonu nag la xóru woowu commencé dundee mooy xóru Touba commencé di dund nag. ci noonu lañu taxawalee dëkk boobu nga xam ne mooy Touba. yàlla nañu yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim bàyyi sëriñ Ibrahima Mbacke. yow sama rakk Aïcha bàyyil xel bu baax fi ñu yemoon ci histoire sëriñ Touba ak fi ñu tolloon mooy bi ñuy sanc Touba noonu nag la xuru Touba commencé di dundee ànd ak mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ Touba Xaadim Rasul àndaloon ba muy sanc dëkk boobu di Touba. ci noonu la xur yooyu doon dundee muy Touba ak li ko wër sëriñ bi nag mag mu nekk mu tànn la teg la fenn jox la ab daaray tarbiya nga yor daara ja di ko doxal fu nekk mbooloo di fa bàyyeekoo di ñëw ba mbooloo mi commencé woon di takku lool àggoon nañ ci daara ju nekk am fanweeri nit dongay tarbiya yi àggoon nañ ci fanweeri donga mu nekkoon loo xam ne mbooloo maa ngi doon dolleeku naam ca ndorteel ga ay nit ñu néew lañ woon waaye dem na ba ca biir nit ñi commencé bari lool ñu wéyal liggéey bi nag ci anam boobu boole ñetti mbir jàng ak jàngale ak yar ak jaamu yàlla sëñ bi boole li nga xam ne muy liggéey ak jàng ak tarbiya ak jaamu yàlla mi mbir yi nga xam ne noonu la doon doxee ci jamono boobu. noonu nag la ñu wéyee ba ci atum ay sasin mu doon 1313 tombeek 1895 ci diir boobu nag la ñu ëppoon lu ñu daan liggéey mooy tarbiya nag ci ñetti fànn mooy jàngale ak liggéey ak jaamu yàlla. sëriñ bi tànn sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi mu tànn ki nga xam ne muy sëriñ Ibrahima Faati te mooy maam Thierno mu jiite li nga xam ne mooy njàngalem xam-xam bi. sëriñ bi ci boppam nag jiite li nga xam ne mooy tarbiyatu ruux ak tarxiya ba noppi nekk li nga xam ne mooy musriful am maanaam jiite leen ñoom ñëpp di saytu li nga xam ne mooy njàngale mi ak njàng mi ak liggéey bi ak tarbiya bi lépp sëriñ bi di ko saytu nekk seen kilifa ñoom ñëpp. boobu nag lañ daan liggéey mooy mbay ci diirub ñeenti at yooyu sëriñ bi sañcee Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam ak Touba diir boobu sëriñ bi siiw fi lool sax siiw gu yaatu lool aw turam àgg fu nekk ñëpp di yéemu ci moom te boobu sëriñ bi fanweeri at képp la am. ci diir boobu nag ci la sëriñ bi doon wëree réew mi daanaka réew wolof yi nekk fii ci Sénégal yépp sëriñ bi wër na ko dem na ba Saalum Kajoor Bawal dem ba Waalo di ziyaara ji borom xam-xam yi fi nekkoon ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ngi doon dund ci réew mi ak ñi faatu ñëpp mu dem ziyaara ji leen. ci diir boobu tamit ci la demee woon Murtani dajeeg borom xam-xam yi ak wali yu nekkoon foofu ngir ziyaara ji leen ba jëlee ci ñoom ay ijaaza. wirdu mu yoroon mu jëlewaat ko ci seeni borom ci kilifa yi nga xam ne ñooy borom yi wirdu ya foofu mu jëlewaat wirdu ya ci ñoom. noonu la demee ci bërëb bu ñuy wax Tanduux ngir ziyaara ji xabru Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi. noonu lañ ko joxee wirdu xaadir ginnaaw bi nga xamee ne yor na ko ab diir te jëlee woon ko ci waajuram sëriñ Mamour Anta Sali. sëriñ bi nag noonu la jëlee wirdu xaadir ci Cheikh Sidiya al Baba ginnaaw bu mu ko fekkee ci dëkk bu ñuy wax Maymoun ngir ziyaara ji ko. jamono boobu nag sëriñ bi tagg na leen daal di bind téere bi ñuy wax al silsiliyatul xaadiriya te téere bi nag moo nekk nii. xaalal faqiiru ahmadul mbakkiyu xanu xafa wa rahima al aliyu alhamdulillahi alladi lana jaxal silsilatan nanju biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal aali wa saxbi wa kulli muqtadi maadaama ahlul kasfi wal arfaani tuusiru saalikiina lirrahmaani haadaa wa lamma jammat al umuumu fi kalkali wa actaadani al umuumu wa lam yazal yuriidu an yurdiyani بكيده الماهر كل ثمن وقام إبليس عظيم المكر يوسوس الفؤاد كل دهر حتى يكاد يجلب الإيمان في القلب كي يعجزني العربان فودت أمري إلى الله البذير بكل عبد من جليل وعقير مشتكيا إليه بالتوزل
بزادة الخر ذوي التسلسل هزاوا أن يجمعني في عزبهم يوم الجزاء منغرطا في سركهم رتبتهم على تناسق كما تعاقبوا تزلزلا منتسما مبتدئا بشيخنا زمي حفظ الزمان جده الولي فقلت طالبا من الرحمن نيل هدايتي مع الرضوان بسيد جم المسايا بابا في كل خير ربي لفتح بابا noonu la woyee xasida gi tudd ak silsiliyatul xaadiriya noonu leen woyee ci xasida gi ñëpp ñoo xam ne wirdu xaadir bi jaar na ci seen loxo mu woy leen kenn par kenn tàmbalee ko ci as cheikh sidiyat baaba ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tagg yu am solo ak ay ñaan xasida googu nag moo tax lenn ci sëriñu naar yi laaj nañ ko ne ko kan mooy sa sëriñ mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw kon lan moo tax nag ngay tudd waa kër cheikh sidiya yi di leen tuddee ay sëriñ ba noppi di leen taggit boole ci mu ne leen jamono bi may bind téere boobu dama meloon ni gumba buy dox ci yoon xamul fi mu jëm ba noppi bëgg ko wan yoon bi dina daje ku ko xam waaye dina daje itam koo xam ne xamul yoon bi jamono yooyu nag ci la ma borom yoon bi feeñul boppam xëccal ma ci boppam te kooku mooy njiitul lislaam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sonnee gu sunu borom sonnee sama diggante ak moom booba nag lépp lu ma jàppoon day daal di wadd moo tax dara doxul sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mooy sama sëriñ waaye nag ànd ak sëriñ soosu nag dinaa leen di jokk ci yàlla di bëgganteeg ñoom ci yàlla di jariñanteeg ñoom ci yàlla waaye li wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama digganteeg moom wër googu mu daan wër sëriñ yi ak wër googu mu daan wër dëkk yi moom lay leeral lenn ci xasidaam ci tolluwaay bi nga xam ne tolloon na ko ci jamono boobu nga xam ne mooy doon def wër gi di wër fu nekk mu dem fa muy leeral tolluwaay gi mu tolloon ak fi jamono tolloon ak ni mu doon doxee ci jamono boobu moom la doon leeral lenn ci ay xasidaam te mu ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi allazi salamana min rida wa ruslihi allamana maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci ayu alkande te moo ñu xamal ak njubam sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mooy ki nga xam ne moo leeral mbir yi noonu la ko toppee ba ci fi muy waxee ne walam azal munzu aqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taiba mu ne depuis ma xelloo musuma denc di sàkku xam sunu borom mi nga xam ne moom mooy aji màgg ji mu ne fa jultu baynal ulama wa awliya moo tax ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak waliw yi bi niyati wa amali wa qawliya ànd ak sama yéene ak samay jëf ak samay wax kay laa yadion umuri ithaaba bi xusni sannin qaadal ixtisaaba may bañ sama dund di sànku ci coono loolu nag moo ma woomutoon ànd ak rafet njort nag xaatan saraftu xaama jay sa sin ilaa xidmatu xayra aalamina sil ilaa ba ni ma delloo nag atum jay sa sin ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musalliyan maam ti daaxin kullahaam wan qaadali kulli ilaa rabbil anaam bi mu sóoboo nag ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma doon def mooy dama doon julli ci moom ak di ko tàgg ba noppi nag womatu jëm ci sunu borom mi nga xam ne mooy boroomu mbindeef yi faqaadani min albaraya ajmahin ilayhi bilmaahi wa sax-saxa lahin yàlla nag daal di may wommat tànn ma ci mbindeef yi xëcc ma ci boppam ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa kaana maa waqaa aama jaysasin loolu nag moo waral li xewoon ci atum jaysasin minal xuróoji ci génn gu ma génnoon dem ci loxoy tubaab yi ci coobare suñu borom ngir jaayante gu ma jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante gu ma jaayante woon ak suñu borom ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral suñu borom ci sababam ma dem ci loxoy tubaab yi ngir ñu nattu ma nattu yi ñu ma nattu bi xidmati lil Mustafa wal Mujtaba sala alayhi man adaahu wajtaba ba tey loolu day leeral rek yoonu géej gi nar a ñëw ci kanam li ko sabab yépp mooy jaayante gu mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal ko nattu yi nga xam ne nag moom lañ ko teg mooy cër yi nga xam ne moom la ca war a amee te sunu borom tabaaraka wa taala jaarale ko ci loxoy tubaab bi mooy yoonu géej gi war a ñëw ci kanam ci liñ war a nettali ci histoire bi. kon sabab bu leer la sëriñ bi am ci génn gi mu génn ànd ak tubaab yi ngir natt yi ñu ko doon teg kon loolu sabab bu leer lay wane ci mbirum biir digganteem ak boromam. sëriñ bi jël na wirdu Zazali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na ba tey wirdu Tijaniya jëfandikoo ko juróom-ñetti at. ak wirdu xaadiriya lu ci nekk mu jëfandikoo ko lu toll noonu
kon nag mën nañ ne wirdu yëpp sëriñ bi jël na ko jëfandikoo ko ci diir bi nga xam ne moom la ko war a jëfandikoo. ci diir boobu tam ak ci tukki yooyu mu doon def dajale na ci lu bari ci taalifi borom xam-xam yi ak taalifi sëriñu tasawufu yi ak taalifu ñi nga xam ne itam ay waliyu lañ ak nitu yàlla yi. lu ci mel ni taalifu Cheikh Sidi El Mokhtar al Kunti yi ak doomam ci tarixul xaadiriya mu dajale seen taalif yëpp. naka noonu itam mu dajale tawaalifi tarixa saadiliya ak seeni ahsaab yëpp daf koo dajale. lu ci mel ni Ibnu Abbad ak Zarruux ak Ibnu Ataillah ak naxwu yëpp daf ko dajale. naka noonu mu dajale téere tijaani lu ci mel ni Jawahirul Mahani ak Rimaax ak Aljays ak Albuya yëpp mu dajale ko. ak seeni wirdu ci tasawufu ak yeneen téere yu am solo lu ci mel ni téere imaam Yadaali xaatimu tasawufu bu Yadaali ak Ibnu Matal ak ñeleen jiitu woon sax mu dajale seeni téere lu ci mel ni Xóotul Xulóob Almadaxal ak Ihya Ulumuddin ak téere yu ñu jëlee ci Junaydiya ak siru yu saqti yi ak maaruuf ak tarqiya ak abo yu seyru albustaniya ak ñi nekk ci risaatul xusayya ak inleetul awliya yi ñëpp mu dajale seen téere yi ak seeni mbir ak seeni téere yëpp mu dajale ko daal di yéeg nag jox ko yite ju kawe dund ko dund gu wér gu ànd ci yéene gu sell loolu nag yëbbu ko ci yite ju kawe loolu nag yëbbu ko mu dund ko lépp loo xam ne manqué na ko ci lu mu doon xool mu mottalikoo ko ci téere yooyu téere yi daal la jël dund ko dund gu kawe ne ko seeni borom dundee woon ñi nga xam ne ñoom ñoo bind téere yi loolu nag yëbbu na sëriñ bi ci mu jege yàlla sori mbindeef yi jublu suñu borom képp gu raxul dara loolu nag yëbbu na ko mu dugg ci àll bi di wër di def ay xalawaat dëkkee woor di jaamu yàlla sori àdduna jege suñu borom lool goo xam ne raxul dara gu set wicc ànd ak yéene ju sell ju kawe di fanaane taxaw di naafila fu mu toll di sikkar dëkkee jàng alxuraan benn yitte képp di yitteem muy am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gëlëm ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll di julli ci moom ak di ko tagg xëccu gutal googu mu xëcc ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amu ci morom moo tax sunu borom tànnal ko boppam tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla fayal ku tëdd ci Cheikhul Xadim bàyyi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké borom belal Bala